fidèle internaute yi nga xamante ne yéen ñuy suivre les candidats spoliés candidats yi nga xamante ne wax nañ ne du ñu bokk ci élection yi ñoom nee nañu dañuy dem saisir lii di cour suprême pour gàntal processus électoral bi ñoom nag nee nañ comme gis nañ ne carrément élection yi ñu ci bari gis nañ ne ñoom dañoo waroon a bokk ci candidats yi te bokkuñ ci ñoom dañoo bëgg a dem ci cour suprême pour annuler décret bi nga xamante ne nii jël nañ ko lii la les candidats spoliés fas yéene waaye ku ci mel ne Bougane Gueye Dany moom nee na candidat spolié la waaye dafa bëgg 19 candidats yi dem moom bu ko ci kenn tudd ci ñuy dem cour suprême demu ca tey demu ca ëllëg te li mu fas yéene moom mooy na élection yi am moom li mu gëm la patrie avant le parti lii la Bougane Gueye wax waaye daal gis nañ ne nag fi élection yi nga xam